أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal ñëpp ñu fas yéene àndate ak yéen ci secret bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu wërsëg ku bëgg xaalis ci lu gaaw a gaaw defal secret bi am na ci solo te lu gaaw la lool ci wàllu wërsëg secret bi nag ñu ngi koy génnee ci xuraysin ñëpp xam na ne lii di xuraysin bu dee ci wàllu wërsëg dara gënu ko cee gaaw muy secret bu wér bala ñu ci gën a sore ñu lay wax yow mi soog a ñëw te di ñu topp boo abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ay vidéo yi njëriñ kese la njëriñ nag mu gën a yaatu rek ci la gën a di la wax yow mi bëgg a def lu seet wala listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi foo mën a nekk ci àdduna bi dinañ la defal seet gu leer nañ ñi incha allah mbokk yi secret bi leen indil tey xuraysin la boo xam ne dañoo ubbi miim yi def si xadadu 174 muy xayul xayum lii bu la yàlla dimbalee ba nga am ku mën a bindal la ko 79 fois xuraysin mboolem miim yi ci nekk yépp mu ubbi ko def ci xadat bii muy 174 nga fexe nga wut tóoru tamaate nga boole ko ak moom ak parfum bu neex di ko jëfandikoo gën kaa néew 18 jours heure boo sangoo ba pare nga fexe werdu li ilaa fi xuraysin saar bi ba mu jeex 79 fois mbokk yi li dee war naa ko ci yàlla kenn du ko def xaalis di la jafe kenn du ko def ba pare xaalis di la jafe secret la bu efficace lool moom lañ amoon yéen a tey partagé ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkati ak yéen ci yeneen njëriñ képp koo xam ne da nga bëgg a jëfandikoo secret bi sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi te partagé da nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi wax ne groupe bu whatsapp bi tamit ubbi waat nañ ko ku ci bëgg a dugg rek man nga ñu contacter ci numéro yooyu incha allahu rabbi jërë ngeen jëf